الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم وليهب المصطفى خير الشيم mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk foo mën a nekk di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatulah. ñu ñëwaat ak yéen ànd ak C3S ci yaatal mbindum alquran ci émission bu am solo bi nga xam ne baaxoo na di leen ko amal mu jëm ci wàllu boole. di leen ñaan rek ngeen gën a abonné ci chaîne bi xam ne ñu ngi leen di waajalal jotaayu ama am solo jëm ci wàllu alquran ak nan la ñuy yaree ak ku bëgg a jàngale alquran ak ki bëgg a jàng yan mooy mënta ñàkk ci yow. suñuy waxtaanu tey nag ñu ngi ci dalal ki nga xam ne xam ngeen ko miin ko ci yaatal mbindum alquran muy Serigne Makhtar Kébé di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi ci njiital Serigne Fallou Seck ak Serigne Dame Touré ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci biir yaatal mbindum alquran di ci liggéey di ci yëngu. Serigne Makhtar laataa ñuy duggee ci waxtaan bi ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Cheikh Omar Silla maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu njiital C3S Alhaji Serigne Seck di ca teg Serigne Fallou Seck mi nga xam ne itteem waxtu wu nekk da koy jëmee ci luy doxal liggéey bi di nuyu sama mbokkum daara mi nga xam ne léegi lañ tàqalikoo muy Serigne Sourang di siyaare technicien bi ak mbokk yépp nga xam ne ñi ngi dégg wax ji mbaa ñu koy gis fu ñu mën a nekk tàmbalee nuyoo bi ci xalifa général di Mouride ak njabootu Cheikh Saliou Mbacké ak jullit yépp jërëjëf Serigne Makhtar ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi nuyu suñu mbokkum daara Serigne Mbacké Sourang di jàmbaar nekk ci comité scientifique yaatal mbindum alxuraan di nuyu mboolem waa yaatal mbindum alxuraan yépp nag sëñ Mbacké sëñ Makhtar suñu laaj bu njëkk mi ngi jëm ci tee tey taat loolu mooy lan ci wàllu boole ci alxuraan karim mag ñi dañ daawul maxaarij taxrijul xuruf min maxaarijiha daawuñu ko def baat yépp lañ boole woon bokk nañ koy tuddee su ma nee inna sa'yakum la shattee kooku ak tee la mais tee tomb la su ma nee fa amma man a'tee kooku tee ak taat la ñu ne nag tee taat juróom wustee ngalaan tee mbóore yat mbóore mooy du dijlaaya yett la tànn naa la lañ koy tënkee tëhi ak nañ mi ak layli muy ñeent fataxatee xamar yatamatee xiyaam mu daal di jeex yooyu mooy tee yi nga xam ne taat la soo ko weesoo nag geneen teegoo gisate la sat teeg yeneen yu mën a doon teeg tomb la ñu ne tee taat juróom benn njeego tee wustee ngalaan tee mbóore yett la tee ga ca tëhi muy ta na tee ga ca nañ mi ak la muy tee ga ca layli ñu ne tee mbóore yett tee yooyu genn du ci dijlaaya fataxantee xamar yetamatee xiyaam muy tee paat juróom benn jërëjëf Serigne Makhtar ci boole bu am solo boobu suñu ñaareelu laaj mi ngi jëm ba tey ci wàllu boole jelle wiccas ngeen mooy lan gelle turu pël la mooy xaalonk gu ñu wëcc gelle rek mooy ak xaadam dellu gelle ci pël rek mooy xaadam dellu tongu mooy xaalonk léegi nag gelle moom na daa wicc muy jokkul fenn muy dafay wàcc ci suuf ñu ne gelle wicces ngeen njeego juróom benn la ci pël kon da nga wax lan mooy indi daanaka lim yéeg xaruf yi yépp xaw a màcc ci pël ñu ne gelle wicces ngeen njeego maanan sax laam fan salaxa laaraaf fa idan salaxa baraan fa yansaxullaahu xajji naslaxu jaal nastansixu ca jaasiyati muy njeego muy juróom benn yooyu xonag xaadam dellu gu wucc la day bañ nga def ko ak xaaf gu wëcc mbaa nga def ko ak xëyin gu wëcc ñu ne kon gelle la ba noppi nag wëcc loolu am na benn munaasaba événement bu am solo dafa am ko doon beqi alxuraan man mi maa moom ñoo bokk daara bi mu agsee ci nastansixu mu def ko xaaloon ak xaaf sëñ daara bi man jàngaluma boole woo ndax man dama daan dem ci sëñ daara topp ko ba gis ne ay booleem daanaka matal naa ko ma dem ci jeneen daara
bi mu ñëwee sama daara ju mujj ji ma nar a binde kaamil nag waa ji tey ji kilifa la su ma tuddoon turam ku ñuy xam la mu def ko ak xaaf sëñ daara bi ne ko du noonu xaadam dellu gu wëcc la waaye fa la yem te man ci sëñ daara bi ci këram laa ne ma ne ko kii amoon naa ciw boole kon mooy dèjà jàngiwu ma ko ci moom mu ne ma waxal ma dégg ma ne ko gelle wi cas ngeen jeego maanaam sax laan fan salaxa laxara fa isan salaxa baraan fa yéen saxu laaw nga hajji naslaxu jaal nastan saxu ci jaaseeti mu ne ma aw góor bind ko kon loolu mooy boole daawoo ko jëlee ci kenn ay école yu bari nga daan dem moo tax sëñ daara bu ma sànn joxu boole léeg-léeg dama naan ko am naa ko ba yàgg mu ne kon lu ma lay jox wax man la am naa ko te man ne am naa ko dama koy tari léeg-léeg ma def ko ba ëllëg jooju keroog du amu boole kon gelle wiccas ngeen pël yi li ko indi ci alxuraan dafa dugge côté Fuuta pël yi njëkk cee jot biñ koy jot di ko jàng ñoom itam seen làmmiñ ajame mooy ñàkk doon arab ci lañ ca sàkke pexe ci buñ nee gelle mbaa ñu ne tongu mbaa ñu ne njeego mbaa ñu ne lu mu mën a doon foofu la duggee bi mu aksaatee ci mag ñi soppiwuñu terme boobu dañoo fexee ñoom ba xam sàppo mooy lan rek bàyyi ci la pël ya waxoon xam njeego mooy lan bàyyi ci la pël ya waxoon xam naayo mooy ñeent bàyyi ci la pël ya waxoon buñ nee njarnaay muy juróom-ñeent et cetera kon ñoom niñ ko pël yi indee woon comme ci ñoom la tàmbalee woon te ñoo njëkkee lii biñ ñëwaatee mag ñi lañ ca dolliwaat ñoom itam seen i wolofi bopp la salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Makhtar ci leeral yu am solo yooyu jëm ci jelle bi cas ngeen leeral nga itam lu am solo mooy baat pulaar yi nga xam ne dañ koy dégg ci boole lu ko ci indi bokk na ci li nga leeral mooy alxuraan dafa jaar ci pël yi dugg ci door a ñëw ci wolof yi ci biir alxuraan suñu ñetteelu laaj Serigne Makhtar ba tey mi ngi jëm ci wàllu boole alxuraan am na ci kaaf yoo xam ne siddawuñ ko amul sidda yi nga xam ne siddawuñ seeni kaaf yooyu yan la sidda seeni kaaf boo ko génnee sàpp la sàpp muy fukk ba tey yaa ngi ñëwaat ci waaw goo di tati nay joxi jeegam jéedi jeetati jeenay sàpp sidda seeni kaaf sàpp ilal xokkaami laan day sàdda illa ma dakkaytum ak akkaaluuna yépp nga njóogu mooy maayida wakkal naa lan am sikkiinan mbargaan mooy yuusuf sokkirat hijri wakkila sujjóot rakkabaka linfitaar kalla ida dukkati fajri mun fakkiina kaw nii allahu akbar macha allah macha allah mooy sidda seen macha allah sëñ Makhtar ci boole am solo di leen wax rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan seen YouTube yaatal mbindum alxuraan ngeen fàtte bañ a abonné ci cloche bi ngir lépp luñ fi defati ci waxtaan ngeen mën cee jot ak fu ngeen mën a ne ci programme bu am solo bi nga xam ne yaatal mbindum alxuraan teg na ko ngir jàppalante ci ak ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci alxuraan ak ñi ci yëngatuwul képp kuy jullit rek émission bi war na la yitteel ndax alxuraan nii la suñu borom waxoon ne innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun muy lu am solo sëñ Makhtar suñu laaj bu mujj mooy mag ñi nan lañ def ba réussir ba ki nga xam ne day jàng alxuraan moment bi mu koy jàng ci lañ koy jàngalaale boole yi nga xam ne day mokkal boole yi boole ko mokkal alxuraan gi nan lañ def ba réussir loolu jërëjëf Cheikh Omar Sylla boo masaan a jàng alxuraan feeg wàccoo beqiwoo doo ami boole waaye soo demee nag ba wàcc ba tàmbali di tari par ñaar fukki isib da ngay daal di tàmbalewaat baqara nag ñu tuddee ko beqi mooy bis bu set da ngay bind nisif tàmbalee ko baqara nisif su ne lum néew daañu la ci jox ñetti boole ba minal jinnati wan naas kon boo xoolee nisif su ne bu la ci joxee ñetti boole te alxuraan di ñaari nisif kon day mel ne da nga am robo ju ne ñetti boole astaghfirullah alazim nisif su ne juróom benni boole kon isib ju ne da nga ci am fukki boole ak ñaar 12 multiplié par 60 boo defee 12 rek multiplié ko par 60 lu mu la jox loolu ngay am ciy boole allahu akbar allo ji boo koy bind nag nañ ci dellusi li ngay bëgg a bind doo ko xool parce que boo ko xoolee da nga koy geestu te dañu bëgg nga bopp ak geestu du benn lu leen wutale geestu damay xool ca téere ba di bind ci allo ji kon dama ko geestu damay geestu baat bi bind ko bopp nag dama ci sama bopp lay jóge direct dama koy dicté di beq di geestu lu araam la woon ci daaray alxuraan yu njëkki waaw moo boo yàqee baat tam daa nekk musiba la yow ci sa bopp sa morom yi ngay bind noonu rek bu xamee ne yàq nga baat sàngam mu lay yuuxoo gàcc ga nga ciy jëlee dara du ko jar te nag du lay dugg ci biirum néeg bind ko lu toll ne fi ñu toll nii tey bu daaji féetee la fa la fekk daajaa ngi lay féetee ndeyjoor yow
xalqa bi mën naa tourné waat ba ci sa ginnaaw ay tànkam da koy rukk ci sa ndigg ñoom ñëpp ñuy sëpp ci jenn daa masalan sa loxo ngay tàllal sëpp ci daa ji allo yi wër def benn kutumbal foofu sa morom yi nga fiy bindandool nga rus di boo demee ci néeg bi sax dañuy def na ngaa seeti baat boo xasee ba tàmbalee bind boo toogee da ngay concentré bind nisif sépp te doo ko xool nga maas ko te doo ko xool su ko defee nag da nga koy bind ci allo joo xam ne day digg day wàcc tuuti da nga fi bàyyi benn espace boo xam ne sëñ daara bi nga fiy xaar buy topp boole yooyu ci catal allo ji la koy def il faut que mu jox la ñetti boole tey il faut que mu jox la ñetti boole suba il faut que mu jox la ñetti boole ginnaaw suba su ñëpp bindandoo ba eggal nag allo yi ni ñu koy tegee nii dafay am première catégorie deuxième catégorie ki ci dàq bind moo ci ëpp ndam parce que mbindam mi moom ñëpp dañ koy wër di ko yéem ni ñuy seetaane ab télé benn émission bu am importance loolu ñuy xoolee mbindam mi xoolal noonam gi xoolal faa gi xoolal waaw gi ni mu ko def su ngeen noppee yéen ñëpp na ngeen àndandoo allo yooyu ngeen bloqué ko yóbbu ko ci sëñ daara ba sëñ daara bi moom mi ngi toog moom du yor lu dul xalima gi tàmbalee ca kaw bismillahi rahmaani rahim alif lam mim day mat daalika kitaabu day naar daa gi kitaabu léewru samaana la juróom-ñett laa rayba fii hudan lil muttaqina ñaari masque bu songa ak laam nga day sàdda alladina yuminuuna bil xëy bu yuqimuuna salaata day suqi daal ne wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna anfa di su ko laal saka xaja dafata balara noonu la koy toppee di ko détaillé daal dina la walladina wa nangam di su ko laal wan nañ meeg wa zaariyaate wa tuuri lépp wa nangam kenn du ko suqi ku ko suqi daanu ba agsi ci ne la xatama jimbi maanaam baar foofu la njëkk nekk xumus xisaawatun wala masaabun azimun ni muy noonu la koy toppee ba moom itam allu ji yëpp yegg kon andi na la saalika kitaabu léewru zamaana su demaatee ba ci kanam bu dikkee ci masalahum ka masali si stawqada naaran foofu lay daal di gisee kahum juróom muy watara kahum fa sa yekk fii kahum is yuri kahum la arey naa kahum jeex mu demaat tuuti dem ci tan sa jor ngel ma ngi koy xaar chan mboccoor ma ngi koy xaar lépp ci benn nisif si may wax kon léegi andil na la juróom benn ak siin tooy la waaw ak sukkal tawi sukk yàqul jigéen da koy dolliptaar masaw fii laan kon noonu moo ko waxee ni la sëñ daara bi di bind la jenn nisif si mu njëkk a bind juróom benni boole masha Allah waaye itam booba ak kiy jàngale te mënul boole itam du mën loolu kon foofu mu mën ñaari catégorie jërëjëf mokkal alquran shay'un am ay boole shay'un aaxar da nga daan mokkal man topp naa ci daara yoo xam ne bu ma fa demee sëñ daara bi du ma dàq bind du ma bind it lu ñu corrigé nii naan dañuy yàq déedéet man li may tax may bind mooy ana boole wi am na yu bari yu ma jëlee ci sa morom nag yow maa ngi lay déglu ba xam yoo may jox moom laa la wax léegi ne la léeg-léeg sëñ daara dana ma topp ne ma ndax buy xool allo ji ci lay génnee boole yi am nga tan sa ma ne ko waaw tan sa jor ngel am naa ko am nga sama ma ne ko waaw mahasan ci naba i la mujjee day mujj ne ma tey mënoo ami boole macha Allah jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci seen YouTube yaatal mbindum alxuraan ñu tàmbalewaat ak yéen waxtaan yu am solo yi jëm ci wàllu boole alxuraanul karim lii mooy première émission bi ñu war a am yeneen waxtaan yu bokkut ak yu bare bari kon ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu te abonné ci seen YouTube bi di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi ngir ngeen mën cee jot di sant C3S Seck Serigne Seck Sénégal ak Alaaji Fallou Seck ak Serigne Dame Touré bi nga xam ne ñooy coordonné liggéey bi in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun